salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di dalal ak jàmm ci VSD de Mina Pro bi ma doon faral di liggéey sama patron daf ma doon xool naan ma Amina yow dëggantaan machine nga wala bu ma daan lim lépp li nga xamante ne dama ko doon def ci benn bés bi nit ñi dañ ma doon tooñ di ma wax jox ñu ci li ngay lekk wala jox ñu ci li ngay naan tey nag lii ma bëgg bokk ak yéen mooy naka laa doon def ba liggéey boobu yëpp mu mën ko def ci benn bés bi. njëkkeel bi mooy du ma ne bërëb rek tàmbali benn liggéey saa buñ ma dénkee liggéey wala ma xam ne lii mooy li nga xamante ne war naa ko liggéey ci bés bi wala ci semaine bi damay njëkk a toog xool bu baax a baax lépp li nga xamante ne war naa ko liggéey ci biir semaine boobu bu ma xoolee lépp li nga xamante ne war naa ko liggéey dama koy bind ne am lu ma war a téléphoné ndax ay email ndax rendez-vous yu ma war a dem lépp daal dama koy bind bu ma ko bindee ba pare ma xool bu ma xoolee dinaa gis ne liggéey yépp yamuñu am na yenn yoo xamante ne ñoo gën a am solo ndaxte war naa am koo xamante ne dama ko jox wala am na client boo xamante ne mu ngi may xaar wala ci équipe bi may liggéey am na koo xamante ni mu ngi xaar liggéey bi ma ko war a jox ngir mën a def leneen noonu laa doon def ba njëkk a ràññee ana lii nga xamante ne moo gën a am solo ci solo boobu tamit doon naa xool ana lii nga xamante ne moo gën a jàmp léegi liggéey bi nga xamante ne moo gën a am solo ak liggéey bi nga xamante ne moo gën a jàmp moom laa doon jël teg ko ci kaw bu ma xoolee yooyu ba pare ma xool ci semaine bi lan laa war a njëkk a liggéey léegi bu ma xoolee lan laa war a njëkk a liggéey ci laay mën a xam ne kon de man lundi lii laay def mardi lii laay def mercredi lii laay def du ma ñëw rek ku ma jox benn liggéey ñëw fële rek ma gàddu liggéey boobu bëgg ko tàmmali wala kii ma mujjee jox liggéey rek ma bëgg tàmmali liggéey boobu tàmmali ko déedéet damay xool liggéey bi yëpp xool fi may njëkkee bu ma defee loolu ba pare damay jël sama cahier wala sama téléphone wala ça dépend rek li nga xamante ne moo lay dimbali ci sa organisation loolooy day tax ba man ci semaine bi yëpp bu ma xoolee sama calendrier bu ma xoolee sama agenda dinaa xam teel lan laay liggéey ak ban bés laa ko war a liggéey boobu mooy bi jiitu beneen bi mooy dinaa xool ndax am na ñoo xamante ne mën naa leen boole ci liggéey bi du ma jàpp ne rek man rek maa mën wala man rek maa xam bu ma xoolee liggéey yépp yi nga xamante ne dama ko war a def mën na am di ngeen seetlu ne am na loo xamante ne dama koy faral di def waaye am na keneen koo xamante ne mën na def liggéey boobu su ma ko jàngalee damay bëgg liggéey loo xamante ne man rek maa ko mën a liggéey lépp li nga xamante ne war naa ci mën a am dimbal dinaa woo ay nit ñu jàppale ma si waaye ci jàppale boobu du ma xaar ba nga xamante ne ñàkk naa pexe may door a ne xaaral ma xool kan laay liggéey jox liggéey bi wala may daw di wut keneen ku may jox liggéey boobu déedéet bu ma xoolee liggéey bi may xaar dafay teel a gis ne lii nekk na loo xamante ne dama koy faral di def wala lii nekk na loo xamante ne mën naa ko dénk nit ki su boobaa damay woo nit kooku ne ko man de liggéey bii nii laa koy defee lii laa si bëgg heure bii laa ko soxla ba mu leer ma ne nit ki xam na bu baax a baax li ma yaakaar si moom loolu bu ma ko defee ba pare ba may ne nit ki mën na am booy def liggéey bi di nga jànkonteel problème bi wala problème bële façon problème yooyu saa boo ko jànkonteel rek da ngay dellu si man bu ko jéem a fajal sa bopp li ci des yow mën nga ko liggéey waaye boo amee yenn problème yoo xamante ne gis nga ne dina la tardeel rek dellu si man ma ñëw ma mën na waxtaan ak yow ma mën la won yoon bi léegi loolu tamit bu parewee dinaay faral di dem di seet nit ki ndax ci liggéey bi muy def liggéey bi jaar na yoon duma xaar ba mu trop tard ba door a ñëw nag di kaas wala di mer liggéey bi bu paree tamit ma mën a xool liggéey bi nit ki def ni ko ni nga ko defee de baax na beneen yoon boo koy def mën nga gën a def lii wala mën nga moytu lii boo leen faral di def loolu mooy andi nit ñi nga xamante ne war nañ la mën a dimbali dañuy gën a aay ba mën a dem sax ba gën la mun liggéey bi nga xamante ne moom nga leen dénkoon ci commencement bi loolu laa andi woon ci VSD Mina Pro semaine bi di leen dox dig daje dimanche prochain pour prochain épisode bi